njàqare jeex lor dëddu xéewal daal di ñëw ak sëriñ alhaaji Mamadou Cissé borom Wadduha sëriñ bi faj aajo yi ci lu gaaw di la musal ci seytaane bopp bu métti cat ak làmmiñ am na ay sangat yuy toj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fasaasa dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm di neexal lool ab sëy di jubale ak njaboot képp ku bëgg a jàkkaarloog sëriñ alhaaji Mamadou Cissé dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye tous les jours de 10h à 22h ba mu des aljuma boo bëggee lu leer naa ñi da ngay tàppe ci site bi Wadduha wala nga bëgg ci garab yi da ngay déggu ci boutique yi numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye 77 571 59 77.e 77 262 36 28 Rufisque 77 966 48 56 Mbour 77 382 17 49 Diourbel bul fàtte mukk téere Wadduha livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna. Cheikh internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot ba bëgg Serigne Saliou sopp Mouhamed Niang jàpp Mouhamed Niang di tiitaro Mouhamed Niang barki Serigne Saliou kenn du yow ci mim réew ba nga baaxee ba tey bonoo teel a xëy tey guddee wàcc faale woo daraay góor waaye day sa waa ji de génneel ne la loo xam ni yóbbulu màggal goo xam ni mami sa xol da daan féex ndax sëriñ bi mbaa yëg nga ni CD bi da nga koy déglu ba yegg Touba ta du jeex jooy nga kaay ñu ànd jooyandoo ko fii kii kan la Banlieue Production topp leen sama waaji ndama ngi ci gàccee ngi ci de waaye gàccaaloo ñu de waaw kenn mësta gis lii jëlal Serigne Saliou ma nga ñang def jaune bu baax ñëw seet si jigéenam depuis démb ba léegi livré yaa ngi jaabante bu dem cak cik cik cak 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 kon yow jasneer yi ma doon xeeñ sama kër fii la jasneer kër gi li ngay dugg naa ma fii lu muy xeeñ waaw mooma ñëw nañ fii ci Sador boutique fekk fi Talla tey Mouhamed Niang defal leen surprise seet si leen ak CD boo xamante ni bi moom la génnee ci màggal nga xam ne moom lañ nar a enjoy ba Touba yow tey mbégte mi nga xam ne Mouhamed Niang def na ko fekk si leen fii lan moo si saxlaat waaw dañ see kontaan Mouhamed moom daanaka fii la bokk di frère u mami lu muy def lu ne da koy yëgal mami bañ na ko ba yàggul dara am na fuñ jaar ñoom ñaar daal Mouhamed daal lépp lu mu woote rek dañ ciy ànd ak moom waaw noonu la fa demee daal kese tam bi déglu lañ ko te incha allah moo ñu gunge si màggal gi macha allah waaw moom lu mu way mu neex moo fi ne. waaw mais moom nee na jasneer yi mi ngi xeeñ asalem ba Yoff. waaw jasneer yi mooy borom moom bu laalee jasneer rek jasneer la war a laal ay 3 pièces doy waar lay defar mooy loolu waaw Mouhamed daal suñu Mouhamed la dañ koy bëggee daal. daal diggante bu yàgg la daal. waaw diggante bu yàgg la moo xam mi kenn leen ñaanal rek yal na yàlla musal si cet seen ànd bi rafet na te xam nañ bu baax ni dafa bëgg mami te mami tamit noonu la mel ci moom moo koy daaneel. waaw mi ngi noonu daal xaritam dëgg la. mais mami tey dafa daw micro bi de. waaw da ko daw ñemewul man maay dëgër fit moo tax may wax mais xam nga rek lu mënta ñàkk faw mu am kontaan nañ trop barki Serigne Touba Mouhamed dañ koy ñaanal rek daal waaw ñun ñëpp moom dañ koy béggee bu baax a baax waa Sador boutique ñëpp dañ koy béggee waaw macha allah quoi. mais Mouhamed tey nga jóg ak karawaan bi jubal ci marché asalem ñëw fii ci Sador boutique lan mooy say tànk fii ak lan mooy sa diggante ak ñoom. waaw am mbégte rek ak bànneex ndax mën naa ni dem nañ fu bari waaye nag fi ma dem yëpp dama naan fii moo ma dàqal ndax li tax ma ne fii moo ma dàqal mooy dañoo bokk pas-pas maak moom mooy dañoo bokk Serigne Saliou muy jigéen ju baax di nit ku bari jom di koo xam ni boo ko séenee muy dox rek neel taalibe Serigne Saliou baa ngi noonu loolu moo gën a tax sama cofeel buur jëm ci moom waaye nag bu loolu weesoo lii nga xam ne moom la ñu seq muy àddina ñu naw ko ci mu nekk jigéen ju mën góor man damay wax tout le temps ni maam jaar wax léegi rek mami jum tax na ñu bari léegi bëgg lu baax bëgg di tijji ay boutique ndax macha allah nag lii ba mu koy door yàgg na te nag barkeelaale na ci ñu bari waaw ñu bari def nañ lu mel nii ndax moom kon dañu koy ñaanal sunu borom yokk ko mu gën a law ca kanam moom mami Sénégal la. est-ce que xam nga man bi may dégg Sador boutique ak mami ju maire yow màggat yooyu laa ko tegoon.
waaw parce que moo mel noonu ci xolu sénégalais yi am na ñoo xam ñu ngi koy tudd sax te xamuñu ko barke Serigne Touba am na ñoo xam ne ñu ngi koy tudd di ko safoo te mosuñoo teg fi seen tànk loolu nag yàlla boo baaxee mooy jël sa mbaax def ko ci xolu nit ñi loolu nag moo ko dal fii nag mënul woon ñàkk tey lu mu métti métti gis ngeen boobaak léegi ñu ngi ci coono yi mais nee naa leen nañu xuus rek ndax fii moom lu mu métti métti dinañ fi egsi waaw man moom namatuma jasneer namatuma mbarakis namatuma dara man jëndatu man ba ma gëjee jënd jasneer xaw ma ban jamono la parce que Serigne Touba te noonu ma koy defalee nag jiitu na ci ay bokkam ba noppi jiitu ci famem jiitu ci ay xaritam soog a egsi ci ñun loolu ñëpp la koy defal kon ñu ngi koy ñaanal sunu borom comme ni ko Talla waxee léegi yàlla lafal ñu cat ba li ñu yéene ñu nit ci jëmmam ji parce que lii ñu ko jot a defal mooy sama soxna xam ngeen ni moom mooy njëkkeem keroog bi ma koy takk mu def lu rëy biir Kër Massar ba tey ñu ngi koy coow dañuy ñaan nag ba ay tout tànk topp ci ak leneen topp ci barkeb Serigne Saliou merci Talla kontaan nañ frère bég nañu loolu yow it gis nañu liggéey bi ngay liggéey gisewuñ mais ñi lépp àdduna moom affaire yi toll na foo xam ne foo toll di nga seen liggéey bi ñu ngi lay remercier di la gërëm bu baax maa ngi sant gars yi ci coono bi di leen masawu métti na mais comme tey la ñuy tëj mu doon ñàkk ñu matal ko rek jërëjëf suñu xol sedd na merci. jaajëf ñaa jërëjëf. Seydina Badou waaw ñu ñoo nekk ci biti bi daal macha allah yor fi yu baax yi di service Sénégal képp ku bëgg lu baax élégance ngay doxantu ñëw marché HLM ñëw jël si say yu baax dem ku bëgg lu baax xeetu tissu boo mën a gis ci àddina laa la wax ak yoo xam ne sax amagul fii rek ngay ñëw gis fi tissu yoo xam ne amul fenn waaw man loolu xam naa ci dara ndax ruq bee ci ginnaaw. waaw maa la wax kaay topp ma kaay topp ma kaay Dubaay a ngi nii lii la ma wax ni ma jaara ma ne ko naam mu ne ma bis booy mariage Dubaay a ngi nii wala ci sa téléfilm yi ñu soxla série boo Dubaay a ngi nii yi dañuy def mariage bu leen dem Dubaay bu leen yóbbante élégance tissu bu réew mi defaroo seen loxo jógu ci son excellence monsieur Macky Sall war naa yëg lii ba pare prix abordable la xale yi di jaay duñ la jaay fii di teppeeku fii di tireeku wala ngay dem di retailler ka defaraat dañ la koy kubal ba mu baax boo bëggee xale yi ñawal la waa banlieue production jëlal leen ma lii xale yi dañ lay ñawal di la livrer ba sa biir kër xam nga dafa lan moo xew yi ci dëkk bi xale yëpp a mën a sol sa tissu nag di xew ñëw nit ña ñëw nurale koog yow maare day taali boo bañee mu dal la duggal fii xale yi ak ñoom jom bëgg mu xam ne ñang nag waaye da ngeen di Serigne Saliou ngeen di lebal da ngeen di dof doflu yéen da ngeen di jaay baax dem leen Serigne Saliou wa leen gën a baax kon baax yaa ngi noonu groupe baax yaay mais ñang kontaan nañ de waaw mënul ñàkk yow lu mu watoon wax sax yow xam nga ñang dañuy répété rek waaye yow xam nga ñu ngi sa ginnaaw loo song rek ñu ngi ci ginnaawam ñun moom du dara de Serigne Saliou rek la waaw lu mu song rek suñu gëstoo gis ñu ci ginnaawam na dagg ndax du ragal. tey bi ñu àndee ak moom daf ne fii lay tëjee mu wër fépp mais daf ne woon fii lay tëjee marché HLM ci yéen te yéen yàgg nañ leen dégg tey lañ fi doog a ñëw mais ñaar nee na dafa ko bañ ba tissu yi muy xeeñ sax yéen a ko koy jox. dafa leer ñang lépp lu mu sol ñun la waayam ju baax gu mu àndal sax lu mu sol ñun la fii bitigam la ñun ñooy sponsor numéro 1 ci ginnaawam waaw moom daal ñu ngi ci ginnaawam daal waaw Badou sama waa ji. non loolu dafa leer non benn la rek non benn la moom sa waay moom su waxee rek moom ñang moom sunu nit la waaw ñun mi ngi ci ginnaawam lépp lu mu kii rek ñun ñu ngi ci ginnaawam yang élégance Mouhamed la ñun ñu ngi ci ginnaawam. da ngeen di def lu raar Badou. mooy Sénégal léegi dañoo am benn défaut nit da leen di sàppi mën nañuy seen nit naan ak mu maa neex benn yoon la ñuy gisanteeg yow balaa ñaareel ba ñu wëri keneen waaye dalu leen ci sama waa ji di ñu nëbboonteeg moom dara waaye da ngeen koo bëgg moo tax mu taal otom def ci gasoil plein na nañ dem seeti gars yi dinaa leen wëree Sénégal nag joobe leen seen mu baax dina feeñ. léegi Mouhamed Niang sa diggante ak élégance tissu moom mooy lan. waaw élégance moom ni ngeen ko gisee rek gis ngeen bi ñu duggee ci kër gi li ngeen fi fekk noonu la demee fii sama kër la ñoom nag ñooy sama sponsor leader ci wàllu habillement lépp lu ma sol ñoom la ñoomay topp ci xew-xew yi événement yi lépp te nag xam ngeen ni ñoo ngi waajal événement bu mag a mag te ñoom lañ ciy àndal incha allah
waaw tey nag ñu ñëw fii seet si leen ñuy ay nit yu baax ñoo xam ni Serigne Saliou rek Seydina wax na ko léegi Serigne Saliou rek moo ñu boole waaw ay nit yu baax yoo xam ni àddina boolewuñ Serigne Saliou moo ñu boole waaw jaaraa ngi koy wax léegi du mës a xeewi ndax ki ñu boole du xeewi moo fii nekk ba faw waaw noonu la demee. mais xam nga man xeetu tissu bu nekk gis naa ko Sénégal mais fii laa gisee Dubaay bu ñu toxal andi Sénégal. waaw waxuma la Dubaay sax mais Inde ngi ci ginnaaw fii waaw fii lépp a ngi fi fii am na ay xeetu jasneer yoo xam ni sax maanaam boo doon wër ci bitig gi doo ko gis fii façon tissu bu ne am na fi muy bu góor muy bu jigéen ba pare nag li ma ci gën a neex mooy dañ lay jaay ba pare boo bëggee ñu ñawal la livré la ko. loolu la jaaroo wax sànq. waaw ci prix yu taw féexee macha allah fii daal maa ngi woo Sénégal gépp ku bëgg lu baax rawatina màggal gii nga xam ne waaw ñun murid yi ku ñu xam ni moom nii rek di dox di wagasu ku bëgg wagasu daal ñëwal élégance. benn waay nee na ma murid yi màggal jasneer soos. waaw maa la ko wax de moom rek maa la ko wax waaye nag ni ma amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi gis nga lépp a ngi nii waaw moom daal sant nañu bu baax te na ñoo xaw a guddee waaye ajjuma danañ fiy ñëwaat incha allah bu ñu ñëw ci safar mami jum bi dinañ fi yegg si tombeek mbooloo mi ñëw yëngal fi ba mu yëng sax su boobaa ci nga fekk parce que lu ñu waroon jël ci seede dafa bari xam nga ni ñang yow pareegu ñoo yow déedéet te màggal gi sax ngay xam ne pareegu ñoo yow foofu ñu samp foo xam ne dañ lay jaayal barke Serigne Saliou waaw mi ngi noonu ba weer wi teroo la teg fii tubaarkàlla ko la romb rek macha allah xam ko te bi nga doon te loolu rek ci liggéeyam de foofu la tàmbalee ak ñaanu waajur ko nangu barke Xaadim Rasuul ñun sant Touba la ñuy nooyee maam Cheikh Ibrahima Fall la ñuy nooyee bu ñuy tëdd moom la ñuy tëddee bu ñuy yeewu moom la ñuy yeewoo barke Xaadim Rasuul waaw yow ñaa liggéeyam de neen dina feeñ ci million neel sa yaay merci ca kanam rek barke Xaadim Saliou dama laa bëgg ndax sëñ Saliou wóor na Cheikhul Khadim dama laa bëgg ndax sëñ Saliou ca kaw ca kanam yàlla na la sëñ Saliou yokk nga jëm ca kaw ca kanam yaaram bismillah yi ma doore bay wi ci barkeem yaaram ki ñu sey lay woo sëriñ bi nu jàlle yaaram ki ñagal tanne fi ar leen fegal leen yaaram te musal ñaanal mi def yi soril leen yaaram ki bakkan yi jooy na bom gi malay yaaram musibak lor yenn balaayi gagar joo yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leer gi yaaram xutbu dootu la tiim zaman jeex na leer gi yaaram ku ko wet dina laaj Saalum góor gi Yoro Mbay yaaram Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy nu rogu moom Basiiru Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy nu rogu moom Basiiru Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy nu rogu moom yaaram Sëriñ Saaliw dootu la ma kuy nu rogu moom Sénégal ana ki ñu daa ñaanal waaja Tuuba ak ki yaram jam ñange waaja Tuuba ak ki jotal tawasul ye waaja Tuuba ak ki tenul way tooñe waaja Tuuba sant la war cat la war yaanu janle jërëjëf Sëriñ Saaliw jey yanamba Basiiru ndaw ñi xam nañ ndaw ñi am nañ ndaw ñi yaru nan jërëjëf Sëriñ Saaliw jey yanamba yaaram ñi ngi jàng xasaayit ak alxuraan ji jërëjëf Sëriñ Saaliw jey yanamba yaaram ami diina ko ngor na ci tawxiid la ni daw jërëjëf Sëriñ Saaliw jey yanamba
yaaram ku ñu xeeñ la yàlla ko yonenu bi jërëjëf Serigne Saliou jey yanamba waaye nag yow lañu xam yow lañu gëm Serigne Touba nge jërëjëf Serigne Saliou jey yanamba su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne Serigne Saliou sunu xol bi yow yaa ci ne su ma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne Serigne Saliou sunu xol bi yow yaa ci ne su ma nee la ci sa ruu gi kan mooy dundal Serigne Saliou sunu ruu gi yaa koy dundal su ma nee la ci sa mucc gi kan mooy ki tax Serigne Saliou sunu mucc gi yow yaa ngi dox kon su ma laajee ba xam doo bokkaale biiram déedéet Serigne Saliou kenn du ko wax man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma Serigne Saliou duñu bokkaale ay mbiram lu dul diine ki lislaam lan wa nekku ca Serigne Saliou duñu bokkaale ay mbiram amu ca yàq ak defar ne doon ca dara Serigne Saliou duñu bokkaale ay mbiram asuma nee la ci sa xol bi kan moo ci ne Serigne Saliou sunu xol bi yow yaa ci nekk asuma nee la ci sa mucc gi kan mooy ki tax Serigne Saliou sunu mucc gi yow yaa ci nekk asuma laajee ba xam doo bokkaale mbiram déedéet Serigne Saliou kenn du ko wax man wax naa la li ma xam ndax li leer na ma Serigne Saliou duñu bokkaale ay mbiram lu dul diine ki lislaam lan wa nekku ca Serigne Saliou duñu bokkaale ay mbiram yow mi am na mel kay ma walla kay na manti ko buru bakila yow mi am na mel kay ma walla kay na manti ko buru bakila Serigne Touba mi noon min la ila la ay na muritu la yasalna Cheikh Béthio fa jëm min na yoon wi man na gëm sax bi nu yóbbu kañu dellu fay jébbalal sa ruugi ndem yàllaay cosaanam dëggal ko ndax nga am ngërëm nan ca leer ya man di xeetali ca gaañu mar ya dee taxul nga raw mucc gaa ngi tarbiyoon ci yoon wi di leen nekk soo amul ngërëm tay mu yay la leer na Cheikh Béthio mad wasila jiite jànkalaar yaa ca yanu ma kay jaan yu mag ya ak seen lëndëm ga soo xamul borom jamono gëm ko gaw ma sag mucc ca pare yu xóot jëf rale sufa kay ma dee ñaan ci yërmandem ma yàlla may la xol bu mas ta bañ Cheikh Béthio raw maa ko war ni doo gis mbugal ya Serigne Saliou rek a mën ca bis Serigne Saliou rek a mën ca bis kuy ñangam de doo jaar siraat ba sant war na wa asalem saara Mbàkke yaa fi jar lu wër di daara yéen a am ndegam am ngërëm de dal xam ba leen boyal na kii jafal na Serigne Sall Kaolack ami sagal na ahlu bayti am ngeen jaraam yéen a jaay njureel jële ko taalib yéen a jaay njureel jële ko taalib yéen a yay kile amal njaboote booba njuru xewul sant leen ko la ne fa moom pase fa koy ndargaajo Serigne Khadim Thioune maa ko naw sa xam sal gël tape ak yërmandem Serigne Khadim bo seg fitam wa gëm Serigne Saliou mi borom bi xol ba la rafet ki la wet na yal na ak wéram sax ki dal na tal si wisi yaram gi de siwuna mustawa te muute Seydina jul Seydina mile rek ci yoon wi Itali seere ma ñëpp ngay dox sant Serigne Saliou mi borom bi yéena am jamam jaa yéena am jamam jaa tay nu way Serigne
Serigne Saliou te sant ko tey nu way Serigne Saliou tey nu way Serigne Saliou te sant ko yéenam jamam ja yéenam jamam ja tey nu way Serigne Saliou te sant ko tey nu way Serigne Saliou te sant ko ku mu jaboote raw nga ku mu jaboote raw nga sant war na la Seex Béthio Jomben sant war na la Seex Béthio Jomben ku mu dëkkoo dëkkal la kii nu tee torox yaaram jariñ ganu moo nu tee torox borom Daaru Salaam ak borom Xelkom seen baay ba kenn la ak borom Xelkom seen baay ba kenn borom jurul borom ngee jàllile soxna Bambi Caam gor sa kenn la yal na doon sa waajur woowa ay du neex ba mel nii ji teraanga day way ba àjjana ji teraanga day way ba àjjana xamuñu tuulu ku dul yow xamuñu tuulu ku dul yow cantaakon la ni doon ba àjjana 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 ndamal julit yaa ngi mas asago murid yaa ngi Masaalikul Jinaan Ndakaaru yaa am saas Masaalikul Jinaan musal na laak saytaan Masaalikul Jinaan fu Bamba jaar ñuy raas Masaalikul Jinaan barkeem baraw nay xaar Masaalikul Jinaan basa xar ga deeke ndar Masaalikul Jinaan jawal Ndakaar ci ndar Masaalikul Jinaan andigal sabab nay tooñ Masaalikul Jinaan liggéey ba joor na waay Masaalikul Jinaan alxamis la raay bi teer Masaalikul Jinaan keroog la woor ci leer Masaalikul Jinaan keroog ba janti soo Masaalikul Jinaan la ak siliti soo Masaalikul Jinaan mu bëggoon a jàpp ak naan Masaalikul Jinaan juleeg fanaan ci njaam Masaalikul Jinaan ne suul la ndaw li ñëw Masaalikul Jinaan ne wuyoon sëriñ bi yow Masaalikul Jinaan ñu jël dugal ci bu nekk Masaalikul Jinaan abu bon taxee camali Masaalikul Jinaan xasaw la ndam bari jam Masaalikul Jinaan amu boole xiif tay mul Masaalikul Jinaan nangub dogal tay sant Masaalikul Jinaan Cheikh Bamba moom ngol Masaalikul Jinaan wa bi tutuy laylati Masaalikul Jinaan abi shehri mooy waaji Masaalikul Jinaan isa sakartu salikal Masaalikul Jinaan ama bi ta yàlla fay Masaalikul Jinaan dana la way bañe pa xam ni doo fi maas waaw dana la way bañe pa xam ni doo fi maas waaw ba yàlla mi tege njayam ma kenn dëndul waaw moromal te woo bara Masaalikul Jinaan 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 jumaa ji mat na yàlla fay na la mbiram yonent tibbe saaba ya gawlu baka wali wi xutbu yi murit yi ñépp ngi deseetul payoor ko am yaa ko teral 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 acal tawar Ndakaaru Mbàkke sagul jëriñ ba jumat nga saf nga Seex yowoon doxal bul geesu lu ndigal la sëriñ bi gërëm na la bul geesu lu ndigal sëriñ bi gërëm na la bul geesu lu ndigal sëriñ bi gërëm na la bul geesu lu ndigal sëriñ bi gërëm na la Basiiru sëriñ bi man dama fi gisul fii sa nawlay du réew mi le du réew mi Ahmadul Xadim sëriñ bi man dama fi gis lu fii sa nawlay
waaw waaw du réew mi le du réew mi ñu wër Ahmadul Khadim gisee su ko xalaat sa su ko yoru dajul kile borom Masalikul fu mu gis dendandoom soso sëriñ bi man dama fi gisul fi sanale waaw du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Khadim ku yàlla mas di yónni proposé war na la yow rek yaa accordé signé tamponné kase sëriñ bi man dama fi gisul fi sanale waaw du réew yi le du réew yi ñu wër Ahmadul Khadim 18 safar waree fu murid baa ngi nii jëfal 18 safar waree fu murid baa ngi nii jëfal magalu ko war na doore ginaar baa ba ci bugaleem sëriñ bi man dama fi gisul fi sanale waaw du réew mi le du réew yi ñu wër Ahmadul Khadim baneexu bis ba waa safara nga yëgub teral ñooñ àddina ngi santu ndaleen laa ngi cay safar sëriñ bi man dama fi gisul fi sanawle waaw du réew mi le du réew yi Ahmadul Khadim waaw nañu ko magal waay bégal mbégte mooy mbégum tuli bisi bi safel la bégal mbégte mooy mbégum kule nañu ko magal waay bégal mbégte mooy mbégum kune bisi bi safel la bégal mbégte mooy mbégum kune ajjana jangi bégal mbégte mooy mbégum kune sant la bés bi bégal mbégte mooy mbégum kune jërëjëf salaamaaleykum waa Tiwaawan Pël ak dégloo ñoo ngi siyaar bu baax di tuub ci yeex ex bi moo nekk 16 heures la bëggoon mu fekk suñu Tiwaawan Pël mais jaam ak pexem yàlla ak dogalam tey mën naa ni ñaari oto changé na ko pour ñu mën a egsi fii kon ay mbébétam moo nekkoon 17 heures fekk ko fi waaye nii la ko Serigne Saliou dogalee nii rek lay amee ma bëgg nag waa Tiwaawan Pël rawatina Bassirou yow mii ñu fekk si ndaanaan fekk si na la koo xam ne tey Serigne Saliou dama naan bu dee 1000 personnes ñoo ko xam 700 yi Mouhamed Niang nga ko liggéey ma bëgg nag balaa maa sori ngeen tàcculaat ma Mouhamed Niang bu baax muy jàmbaari Serigne Saliou wayandoowul ak kenn loolu Serigne Saliou moo ko defal te defe naa ni àdduna nangul nañ ko kon bu déplacé woon ne ma jaarama ne ko naa mu ni ma lu mu guddi dañuy dem fekk ji Bassirou ndax ba mu fësanteeg man kóllëre ba léegi teggiwu ci lenn teraangaam du jóg ci man ay loxoom du jóg ci man ay jëfam du jóg ci man dama booleeg nit ñu baax ñuy jëf ci man kon Bassirou Mouhamed a ngi lay gërëm di la sant tey fi mu waroon a dem bari na ñi ko doon woo bari na am naa ci lu ma leer li waa ji wax rek lay dëggal barki Serigne Saliou Mbacke waaye daa doon waajoo xam ni Serigne Saliou da koo dimbali ba junni ak dërëm la yamale jàppewul kenn lenn kon album bi buñ koy caravane ci kattanu yàlla ak mbaaxam ci yow la ñuy tëjee loo def ci album bi loolu la dama ne loo def ci album bi looloo am loo ca defut loolu amul yow la ñu xam yow la ñu bëgg yaay suñu président Macky Sall yàlla dogal lii. maa ngi la koy présenté bu baax defe naa ku xool Mohamed Niang bu démb ak bu tey di nga xam ni am na yokkute bu kawe te innovation yi nga xam ne gis nañ ko ci liggéey bi lu ci bari am xelam la xam nañ ni waykat buy woy yàlla xamee wuñ ko woon ci di liggéey bu mel nii waaye moom fi liggéey bi toll tey ba kenn ku ne boo Mohamed Niang tegee tànkam mu bëgg faa teg tànkam moom mii la tey bu ñu demee bay def vente en ligne nga xam ne album bi dañ koo jaay sur internet moom mii liggéeyam la ba àdduna sépp mën cee jote tey rek maa ngi koy wax ne ko maa ngi lay féliciter parce que bi ma rombee marché HLM place bu ma romb moom la ñuy teg te loolu liggéey moo koy def waaw ñoo ngi sant bu baax dama bëggoon mu wax ci tuuti rek moo doog a wéy waaw. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké Bachirou di ci teg ki nga xamante ni mooy xalif général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall amaana waroo leen a jël kàddu ba pare sax ma ciy teg leneen parce que sama kilifa moom wax na lépp ñu fekk la fi yow aussi ñu dégg li say mbokk témoigné lépp ci sa jëmm ji macha allah lépp di Serigne Saliou ndax kuy xool lu rafet ak kuy jël exemple yëpp ci jëmm jooju rek ngay dellu muy Serigne Saliou mi ñu bokk yaakaar moom nag dafa nekk jëmm joo xam ni Serigne Saliou da koo liggéeyloo te Serigne Saliou moom bu lay liggéeyloo foo jaar rek mu jox la ay jumtukaay waaw noonu rek la demee man li may def
su ma demoon di ko dégg liggéeyal koo xamante ni mënul kenn du ko dégg kenn du ko gis mais macha allah li muy def mën na ko. Mouhamed Niang mënul génne son boo xamante ni da nga koy dégg nga ni parti bi baaxul wala parti bi moo dàq wala lii non 100% day baax 100% day neex macha allah donc nit bu mel noonu yàlla may ko talent boobu noonu muy liggéeyal Serigne Saliou ngir ku nekk bëgg a xam kan mooy Serigne Saliou kooku da nga ko war a jàppale. donc lu ñu ci def rek dañ koy xeeb di ko félicité waat encore une fois ci lii nga xamante ni moom la génne waat muy album bu bees bi ñu indi ko pour présenter la ko muy àddina bi sori na la. am albumu 11 titres macha allah titre bu nekk am na njàngaleem boo xamante ni moom mooy signifier titre macha allah donc waaw. woyam ndeysaan. su woyee rek. daa am ku koy maanaam ci téere bi da ngay dem ci benn pàcc rek nga taf ko waaw loolu moom Serigne bee ko defal du kenn nag dogal suñu borom la waaw moo tax ma ne la gis naa ci sama bopp te yaakaar naa bari naa si morom. weel alhamdulilah voilà tey nag mu teniroon vraiment à ce que mu ñëw si sëñ Bassirou parce que man daan naa dégg si tur lu bari mais jëmm ji xamu ko mais à travers moom la parce que moom noonu la mel ci ay nitam macha allah ku mu jàpp rek jàpp na la ndax sa jikko su la bàyyee rek war ngaa xoolaat sa bopp xam ne yow am na lu des yow te yow bokk nga ci jëmm ji nga xamante ni jàpp na la te Serigne Saliou rek tax donc moo tax mu ñëw ci population bi nga xamante ni mooy Tivaouane Peulh indi album bi bëgg képp koo xamante ni mu ngi fiy dëkk aussi nekk sa nit wala bokk nekk sa mbokk mu am ci album bi moo tax ñu indi CD yi bari nañ loolu macha allah yow yaa ciy xool rek li nga xamante ni moom nga ci mën a jël jox ko gars yi ñëpp ñu mën a am album bi teewlu li nga xamante ni mooy jàngale bi aussi nga jël ko maa ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi di leen sant di leen gërëm salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbooloo mi mbokki Tivaouane Peulh ñu ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ne ci turam ak santam. di jiital ci nuyoo bi nag Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moo waral lépp waaw moom waxin la sax ñu naan nuyoo waaye dañuy yeesal sunu ziar yeesal sunu njébbal yeesal suñu pas-pas ci moom tey ñaanal taawam bii di xalifaam di doomam ji tedd ji Serigne Cheikh mu yàgg fi lool ak njabootu Serigne Saliou gépp ñaanal Serigne Mouhamadou Mountakha lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba mu defee ko ni mu ko bëggee te defee na ko ni mu ko bëggee murit ci sagu nañ lislaam sagu nañ umma yëpp am nañu fierté ci Serigne Mountakha ñi bokkut ak moom aw yoon sax ñoo ngi koy sant ñoo ngi koy wormal ndax ku ne xam na ni Serigne Touba de moo nu sauvé woon ci bi jamono lëjee waaye bi jamono demaatee ba lëj ku ne xam na ni Serigne Mountakha moo ñu sauvé ndax bu du woon ak kàddoom gii gëm naa ni corona du fi mës a jóge kon dimbali na àddina dimbali na lislaam dañu koy sant ci parti boobu bu ñu jógee foofu ñu sant bu baax a baax a baax Serigne Bassirou Ka jëwrin di taalibeeb Serigne Béthio yàlla dimbali ñu xame lañu ci lii nga xam ni moo sax te mooy sax ba faw muy Serigne Saliou xame bu nit mën a xamee nit mën ngaa xamanteeg moom ci lu ne waaye xame bi gën te wóor te sax mooy xamee Serigne Saliou te ci loolu la ñu xamee maam mbégte nag mbégte mi li ci gën a rëy mooy ma ne sama caravane fii laa koy clôturer fii laa koy tëjee ndax depuis boobaak léegi gis ngeen dem nañ fu ne ànd ak site internet yi waa Banlieue Production ñu ngi ciy profité di leen féliciter liggéey bi rafet na vraiment fépp fu ñu jaar jot nañ seen vidéo jot nañu témoignage yi ngeen def ci ñoom ñëpp a ngi may woo site internet bi foo tourné gis leen macha allah yàlla na yàlla barkeel liggéey bi boobaak léegi tàyyiwu leen jaara king kontaan nañu waaw yow moom xaw ma lu ma lay wax waaw yow moom macha allah laa lay wax yow jigéen ju mën góor nga waaw yàlla na la sunu borom gën a taxawu bëgg naa nga gën a jàppanteeg jëwriñ Bas waaw ndax yéen ñaar bokk ngeen li ngeen di def mooy seen yitte yëpp mooy social waaw te moom ku ko xam-xam ko ci social waaw bi ñu xamante nag yàggul waaye Serigne Saliou ku dugg ci biiram la ngay yëganteeg sa morom du mbiri àddina loolu pas-pas la pas-pas boobu moo ñu dajale bi ma ko xamee ba léegi nag rëccuwuma ci dara
yàlla dogal it ñu bokk fi ñu ne ndax man ku ma xam ni Cheikh Béthio ma def nii ma mel ci kanamu àddina waaw Cheikh Béthio nag buñ ko waxee amul Serigne Saliou am ndax ni mu mel ba àdduna sépp am xememteef ci moom Serigne Saliou ko def kon bu ma demee fépp fu ne bu ma ñëwee fii nag damaa ñëw sama kër ndax jawrin bas ku ne xam na ni Seydina Serigne Saliou moom Serigne Béthio mooy wasilaam ci biir kër Serigne Béthio Seydina it ku ne xam sama digg ak moom biir kër Serigne Béthio man njabootu Serigne Béthio gi ñëpp laa amal tawféex ñuy samay frère di samay xarit waaye Seydina ku ne xam na sama digg ak moom woy bari na yu ci bari yoo xam ni bi ma koy bind maa ngi moom a toog am na ci yoo xam ni sax ni mu ko mokkalee kenn mokkalewu ko ci mbooloo mi waaw maanaam fu ma njëkkee génne woy bokk na ci ñi koy njëkk a déglu ba lii moo ci mujj waaw nga xam ne fu mu ko déggee balaa ma am jàmm man danaa ko yónnee man sinon moom du ma nelaw mooy nit ku baax way juram nekk way jur bu baax di soxna Aïcha nga xam ni man du ma gëj di jokkoo ak moom soxna Aïcha di nit ku baax moo tax yow foo jaar da ngay am lu baax parce que da ngaa jokkalanteeg ñu baax waaw ñuy ñaan seen ànd bi sax te yàgg jëriñ daal kontaan nañu tey jéggalu di jéggalu bu wér di jéggalu waa Tivaouane Peulh ndax bu ñu sañoon 16h boobu ñu nga xam ne moom la ñu waxoon moom lañ fiy yegsi ngir mën fee dajeeg mbooloo mi ndax kat bi ma ñëwee keroog bureau daa am lu ma ko wax te loolu ma ko waxoon ci bureau ba damaa amoon yéene mbooloo mépp daje ma wax ko ci kanamu mbooloo mi mooy ku ne xam na ni Mohamed Niang saa bu génne album Grand Théâtre la jëm waaye bii yoon dafa am leneen lu ci dolliku mooy dinañ dem Grand Théâtre dinañ dem Bercy bu ñu jógee Grand Théâtre Bercy la ñu jëm incha allah te ñaari événement yooyu yëpp moom mii lañ ciy àndal. loolu Mohamed Niang bu ko fekkee rek sa màkka taxaw. waaw waaye bu ko fekkee lu neex yow rek ak jëwriñ universel ba bés. waaw yow ak jëwriñ universel ba Grand Théâtre bu ko fekkee sa màkka taxaw. Mohamed Niang dañu bëgg nga waxaat li nga waxoon sànq. waaw dama ni bi ma ñëwee keroog bureau dafa am lu ma ko waxoon te loolu ma ko waxoon damaa amoon yéene mbooloo mi fekkoon leen fi ba wax ko ci kanam mbooloo mi mooy fépp fu may wooteeti te mu jëm ci sëriñ bi moom mii dana bokk ci ñi ma koy àndal dana bokk ci parrain yi dana bokk ci ñay jàpp ci bis bi dana bokk ci ña ñuy àndal bis bi ndax ñun fépp fu ñu mën a dem ci àdduna sant Serigne Saliou keroog ba Cheikh Béthio naan Serigne Saliou Mbacke danaa la sant ba Nations Unies ba may dem Nations Unies boobu gone laa ba may dem Nations Unies xaw ma lu bari man ba may doon gone ba léegi laa doon leader ba may doon gone ba léegi la ma sunu borom def nii ma mel ba ma Cheikh Béthio di dugal ci avion di ma yóbbu Amérique boobu xale bu ndaw laa xaw ma li xew yaa ngi dégg kon bu Serigne Béthio jàkkaarloog Serigne Saliou ne ko Mbacke danaa la sant ba Nations Unies te keroog ba mu demee Nations Unies bu Genève la yëg ni ndeke Nations Unies ba mu doon wax Serigne Saliou du bii ba mu duggee keroog biir ONU di Amérique la xam ni fii la doon wax Serigne Saliou yàlla dogal ma bokk ca ña ca bokk di way ñi koy traduire en anglais nation yi ci àddina bi yëpp di ko dégg loolu njàngale la moo xam ni sunu borom fépp fu mu yóbbu jaam bi rek mi ngi wax ak yow loolu moo tax ñu am lu bari luñ ci njàngee Mohamed Niang ba muy dem Grand Théâtre boobu yaakaar naa ñu bari amuñu woon fitu dem Grand Théâtre man maa njëkk dem Grand Théâtre loolu du ma tàyyi mukk ci di ko wax maa njëkk dem Grand Théâtre ci woykatu yàlla def entre 10 000 20 000 30 000 mu fees ba nit ñi amuñu fu ñu taxaw te loolu ba ma koy def moo ne sama pas-pas ci Serigne Saliou rek laa jiitaloon ngëm boobu Sénégal samay woy lañ xamoon mais xamuñu sama jëmm te nit ñi dañoo baaxoo bu ñu xamee sa jëmm rek ci lañ lay mën a ñemee boo woote ñu wuy si la man ba may dem Grand Théâtre Sénégal xamuñu ma def noonu Grand Théâtre kon bu fekkee dama ko teg ci pas-pas ak ci ngëm dem Grand Théâtre mel bu ma nee damay woote Bercy war nañoo xam ni Serigne Saliou raw Bercy waaw
kon may jox rendez-vous ñëpp incha allah bu ñu jugee màggal gi dinañ dem Grand Théâtre jëwriñ dinañ ci ñëw waxtaan ak yow fépp fuñ ci toll na nga xam loolu bu boobaa da nga xam ni daal Grand Théâtre sa bis la ñu ngi ci woo waa Tivaouane Peulh gépp yow xam nañ ne buñ la tuddee Grand Théâtre Tivaouane Peulh lañ ko tuddee waaw rawatina nag ñu ne nag jëwriñ Basa ngay ànd ak Mohamed Niang ca Bercy jëwriñ Basa ngay ànd ak Seydina Serigne Saliou Thioune ca Bercy waaw loolu di beneen bànneex waaw yàlla nu Serigne Saliou Mbacke suturaal mosoon na ci cat ba lépp lu ñu yéene ci bis boobee ñu defee ko ni ñu ko bëggee ci yërmandeem moom rek a am nit mënul nit xamul nit amul kattan Serigne Saliou Mbacke rek a mën moom la ñuy jël lépp delloo ko noo ngi leen di sant di leen gërëm rawatina presse bi rawatina soxna yi toogaay bi metti na yàgg na waaye lépp ak cant la lépp ngëneel la noo ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou ñu yàgg ko teewee yàgg koo fekkee jërëjëf jëwriñ kontaan nañu merci. Maam Jaara aha ku baax ndeysaan dëgg la waaye moom mii nit ku baax a ngi nii bi mu yëgee ni jëwriñ Bas mi ngi dagg ay terrain di ko may waa kër Serigne Touba yi ci la ma woo téléphone ne ma terrain yi jëwriñ di may de yéene naa la ci keroog bi mu jàppee sama loxo ñu ànd ñëw ci jëwriñ keroog la jëwriñ dagg fii ci VDN bi terrain jox ma waaw barki Serigne Saliou Mbacke ba noppi yemu ci topp ci kayit yi nit ku baax a ngi nii noo ngi ñaan sa ànd ak Basiru yàggate sax waaw yow tàyyi woo waxtu wu nit ñëw ci bas fekk la fa bëgg nga liggéey jàmbaar nga yàlla na la sunu borom gën a yokk gën leen a jiboole jërëjëf sunu xol sedd na. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di ziar yéen ñëpp man nag li may wax dama koy wax jëme ko ci Serigne Saliou parce que tey man su ma xamee Mohamed Niang yàlla ak jëmm ji la su may wax en tant que président wu banlieue production nekkoon naa ci milieu bi lu yàgg di liggéey mais li Mohamed Niang wax ne Serigne Saliou ay nitam fu ñu nekk da leen di boole loolu tey laa ko mas a wax en tant que koo xam ne ci Serigne Saliou la yaroo ba bind kaamel ci loxoom jox ko bi yàlla dogalee ma ñëw fii ñu am xalaatu taxawal banlieue production nekk ci milieu bi ba kii jamonoy dikkoon après lañ xamante bi ñu xamante bi mu may woo ci bi Mohamed Niang génne album bi dafa jékki-jékki woo ma téléphone ne ma foo nekk ma ne ko maa ngi sama kër mu ne ma jógal ma jóg ñu ànd di couvrir Mohamed Niang couvrir nañ ku nekk mais bu ñuy couvrir Mohamed Niang du ñu sonn du ñu taay parce que dafa am lu ñuy yëg caméraman bi ñu àndal Ron Saliou la tudd man ma tudd Modou Touba Gueye suy jóg di dem ci Mohamed Niang dafa am beneen passeport bu ñu jógee parce que des fois bu ñu àndee ak nit di ko couvrir heure bi ñu waxoon sax bu jotee dañ naan ko dañuy ñibbi wala dañuy arrêté mais man dama doon dox bi may njëkk a déggante ak Mohamed Niang ci téléphone la ñu woo ñu invité ko TFM ma woo Apulaay benn gars bi nekkoon foofu ma ne ko dama bëgg a dugg direct parce que wax ak Mohamed Niang booba Garmi moo ko invité xamanteeguñu mu dugal ma direct ma wax ak moom ci plateau bi mais jaara mii moo tax ma gisante ak moom te li may wax keroog laa ko waxoon tey laa koy waxaat banlieue production jox nañ ko suñu kàddu fépp fu ñu soxla du transport du dara luñ koy laaj parce que Serigne Saliou moo ñu boole te dañoo am yëg-yëg ci Serigne Saliou comprendre loolu la ñu àndee ak moom jëwriñ ji nga xam ne moom la fekk si tamit ñoom li taxoon ñu jàpp Cheikh Béthio yàlla buñ ci gis dara loo xamante ne bi danañ leen ci xaarma yàlla wala leneen li tax ñu ànd ak Serigne Saliou chaque jour yàlla nay kawe te Serigne Saliou moom waayam du féete ginnaaw yaa ngeen jëf. waaw jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëfaat Serigne Saliou Mbacke Serigne Béthio yërmandem yàlla na gën a saawaan ci ñun waaw maa ngi siyaar ñëpp ndeysaan di bëgg lool nag di siyaare bu baax Mohamed Niang mu Serigne Saliou waaw maa ngi lay siyaare bu baax tey siyaar mbokk yi fi nekk yëpp bàyyiwuma kenn su ma limee rek dama dul motal waaye damay nuyu rek sama rakk bii di président mouvement Tivaouane Peulh laa dëkk di sama rakk di sama lépp ndeysaan ndax moom tayiwul sax ndax boobu ba léegi mu ngi fi toog te mbooloo mi bari woon na trop waaye noonu la ko sëriñ bi bëggee président Mor maa ngi bëgg ci yow lool di nuyu sama rakk yi fi nekk yëpp ak sama mag yi ak sama jigéen ñi bàyyiwuma kenn képp ko maag yow a nekk ak ci sama njaboot nga bokk ndax su ma waxee sama njaboot waxuma ñu ma bokkal deret rek dafa am ñoo xam ne ndeysaan dañ maa bëgg te yàlla rek tax di ànd ak man di sonn ci man te man duma dara barki Serigne Touba ñoom ñoo baax seen baax
te waroon ko yóbbu feneen waaye ñu ñëw di ma ko jox kon maa ngi leen di sant bu baax bàyyiwuma kenn su ma limee tur day am ku may fàtti te bëgguma fàtti kenn di nuyu sama soxna yi nga xamante ni ñu ngi fii ma jiital si rek Ndey Faatu di awo ak sama ñeenteel soxna di Kayla Kuruma ma leen sant bu baax seen ànd wax dëgg yàlla di nuyu ñëpp di wax ne Mohamed nuyu naa la bu baax ak ñi nga àndal yëpp waaw maa ngi seedal Serigne Saliou ne sama xol sedd na ci yow barki Serigne Touba ndax li may wax rek nit lépp lu mu am moo ko may boppam gis nga ki liggéey ak ki liggéeyul mënuñu bokk lu ñu fayeku te xam nga ñun duñu dara xam nga sëriñ bi moom moo lay xool moom mu def lu biddiw fal force loolu ku mu neex ak ku mu naqari fal force di nga ko xool loolu sëriñ bee koy dogal ci nit nit mën naa bañ a judd si woy mën naa bañ a xam woy waaye sëriñ Saliou bu la defee ne yow yaa ko war a wane ci àdduna comme ni nga ko waxee dem ba ne États-Unis xaw ma fan ak fan di ko wax yow la sëriñ Saliou dogal ko ci yow la ko dogal ci yow moo tax ba nga amee at yu néew nga ànd ak sëñ Béthio dem defi loolu nit ku nekk day gëm boppam ci li mu nekk te wax dëgg yàlla gis nga sénégalais yi ma wax àdduna Afrique ak réew yi ñu wër yëpp kenn dofatul léegi nit lu ko amalul njëriñ du ko xool de waaw balaa nga xam ne nit yi ñu ngi lay seetaan ñu ngi lay suivre bu baax nga xool sa vidéo yi nga def soo ko xoolee yow dootoo wax dara da ngay gën a santaat sëriñ bi ndax ku bëgg vie ku bañ vie parce que boo ko amul sa xol du neex ndax nii nga woyee jumaa ju mag ji di Masaalikul Jinaan loolu amul kenn ku ko mënta déglu boo demoon ba ci biir Touba sax ba ci biir kër sëriñ yi nga teg ko doo ci am benn gàcc ndax ni nga ko woyee ni nga ko waxee maanaam xasida boo teg rek la te loolu bu dul xam-xam mënoo ko woyee noonu te jumaa ji li muy mag ñu bëri woy nañ ci waaye soo duggee xool ay millions moo nekk ci Masaalikul Jinaan barki Serigne Touba te loolu moo ñuy won ne mbiru Serigne Touba yemul ci Masaalikul Jinaan ëllëg nañu gis murit yi tabax jumaa ci biir géej di dox di biir ci jumaa bi ci biir géej bi di ubbi ci jumaa ji ndax Serigne Touba lii mu wone lii des a ëpp waaw ndax suñu waxee loolu lu mënta nekk rek murit bu koy wax sa xam-xam daa des ndax Serigne Touba am na lépp kon Mohamed gënal góorgóorlu barki Serigne Touba yow ndam rek ngay am ndax màggal gi ak nii mu demee li dakk dakk yeneen bésu lislaam te ñun makk bu jotee fii dañu fayal suñu waajur ay millions ñuy paas di yéeg ñuy pikiroog lu nekk ñu dugg ci ñu soog a dem makk li dakk makk dakk leneen bésu Serigne Touba jub si ñëpp naan dina am ak du am war naa am ak du am dinañ julli ak du ñu julli masque ak nangam ak yooyu xeet yooyu yëpp Serigne Touba teggil ñu ko ba kuy màggali ci sa bànneex na ngay nekk loolu ñun Serigne Touba bu demee ba bu mu ñoo dàqal feebar waaye ñun kon war nañoo si tiit Serigne Touba moo ëpp lu nit di xalaat waaw murit nag buy jàpp ne Serigne Touba la nit la buy dem julli jumaa ji di génn ak a ñëw murit bu koy def amoo xam-xam kon see boo nga takk sa bagage nga xam ne ëllëg safara nga jëm ndax nit mënul ci moroom nitam dara lu dul mu dee mu gas ba mu xóot mu suul la li Serigne Touba mon ci nit Serigne Touba rek ko mën kon Mohamed sama xol sedd na barki Serigne Touba ci ñëw bi nga fi ñëw ndax lu bari nga bàyyi kër yu bari nga bàyyi di ndax li am na ku ko wax sànq sama rakk seer du daraja du koppor du dara bëgg rek la ndax su doon leneen la am na ñeneen ñu ma gën a nekk ay nawle xam nga nawle nit kuy bañ mu naan duma sa nawle kooku day xam-xamam soriwul nit yi parce que buñ la nee nawle rek nga naan sa nawle la day ngeen a yem jikko mais ki nga yemul jikko doo nangu doon mu nekk sa nawle waaw ndax nit ku baax su bëggee gis ku bon mu nekk sama nawle nga dañuy xeex ki bokkal jikko rek moom nga mën a bokkal mënoon nga romb ci yeneen kër nga dem fogg ko ñu bëggee ko ba mu neex waaye man la yàlla dogal nga ñëw tëjee caravane bi
fii nag muy béréb bu bees yàggul inauguré guñ ko sax parce que pareegul ñu ngi ci ay installation muy télévision boo xam ne la zone TV internationale la tudd ñu créé ko fii ñu nekk ci kii xam naa buñ koy inauguré da ngay ñëw waaye nga ñëw bégal ñu fi nekk fii say fans say nit yu la bëgg rek ñoo fi nekk te saa su ne sànq li tax woy bi xaw ma daaneel ndax ni nga ko waxee sama sëriñ Saliou Seydina di sama yaakaar sama tey ak sama ëllëg mu nekk sama sëriñ ci 17 avril bi dañ fa daje balaa may yegsi waaye gis naa waa kër gi nii ñu yégee woy bi waaye Seydina da koy woy ba mu jeex li mu koy fecc yëpp mu ngi koy woy ngir bànneex bi mu ci am ñoom mi daal yëpp génn ñëpp génn nga xam ne cofeel bi nga wax ci kër googu moom la ñu am ci yow léegi ba ngay ñëw moom laa doon waxtaanal ak groupe bi pour màggal gi mënuñu dajee woon réunion parce que dafa génn moom lañu doon waxtaan ci oto bi moo tax ma ne woon may ma tuuti balaa ngay wàcc ñoom laa doon terminal pour ñu mën def réunion màggal gi ndax yegsi na mu fonk la nag am fu mu la teg te loolu yaa mel noonu gis nga Mohamed Niang ku sañoon am la barki Serigne Touba ku sañoon mu am la ngir sa mbaax ngir sa yar ngir sa teggin ngir nii ngay woyee Serigne Saliou nii nga bëggee Serigne Saliou génération Serigne Saliou ñëpp ko xam ni génération Serigne Saliou boo ko waxee dañ naan Mohamed Niang pourtant yaa fi mujjee judd yaa fi gën nekk jeune yaa fi gën nekk ndaw waaye yaa fi indi lu kenn indiwul génération Serigne Saliou di jëf ay xar di yóbbul sëñ Cheikh di jëf ay koppar di yóbbul sëñ Cheikh bëgg sëñ Cheikh di ko siyaare di ko fonk te nga nekk nii nga bu doon woy kese rek nga def non da ngay tarbiir boole ko ak woy noonu nga def kon yàlla na nga yeggale lépp loo mébét sëriñ bi kattana la ba lépp yegg xam ne ñun duñu dara amuñu dara nag waaye am nañu sunu xel sëriñ bi dimbali nañu ba jànguñu jaaruñu fenn xamuñu dara waaye sëriñ bi tasfiya nañu ba ku ñu gis ñu mën ànd ak yow waaye yow ku ànd ak yow ndam rek la ciy am kon dinañ ko ànd ak yow ak ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi fii ci biir Tivaouane Peulh ñu génération Serigne Saliou ñëpp dinañ si dugg di la ci dooleel di ko ànd ak yow di la ci gunge te loo nekk rek nañu yëg waaw li ci des damay ñaanal ñëpp ndax xam nga àdduna amul solo quoi li ma ciy wax daa yàggul te nit bu ko xamul rek maak yow duñu mën a bokk yoon ndax man lu ñaaw bëgguma ko jëf man lu rafet rek laa bëgg jëf ndax kuy jëf lu ñaaw moom man ak yow duñu mën a nekk ndax man xawma ko loolu nag dogal la suñu borom te maa ngi ñaan sëriñ bi sama jikko bii ma yor bu dee bu baax la wala bu bon la gënal na ma waaye su ko naroon a soppi yàlla na ma sëriñ bi jëlee fii barki sëriñ Touba te li may wax sama ngëm-ngëm la te lu ma yëg la Mohamed Niang sama xol sedd na ci yow maa ngi lay ñaanal yàlla na nga yokk defal la ndam barki sëriñ Touba te yow foo nekk rek incha allah di nga ma gis waaw di nga ma gis barki sëriñ Touba ci côté bu nekk nag li ma mën dinaa ko ànd ak yow ba àdduna yëpp xam ne xoolal li war a dem kenn mënu koo tere dem waaye li war a taxaw bu àdduna yëpp ñëwoon di ko buux du mos a buuse place fi mu taxaw lay taxaw yow nag yegg nga ci sëriñ bi foo xam ne yow boo deful woon dara sax da ngay tëdd boo wuyul woon da ngay tëdd da ngay am lu la neex da ngay sol yére te doo ko sol ñaari yoon ndax loolu yaa ko def yaa bégal sëñ Béthio ba xolam sedd ci yow mu def la nii mu la def jëkk laa génnee xam yow yaay kan nga nekk tamit deretam ndax ñu bëri lu ñu xamul yow deretu sëñ Béthio te ñun dàll boo xamante ne sëñ Béthio mos na ko summi fenn sax su ma ko romboon damay tubb suuf bi def sam pos ngir teral bi ma sëñ Béthio teral kon yow boo nekkee deretam xoolal da nga koy waat di wax ndax ñu bëri xamuñu ko yow deret nga ci sëñ Béthio di ngeen a bokk kon yàlla na yàlla yokk la gërëm ñi nga àndal yëpp ak waa Balien production su ko neexoon moom mu yem ci liggéeyam rek su ñëwee du jël kaddu day wax ci filmer rek mu yem ci waaye da ngay xam ne yow ñi nga àndal Serigne Saliou la booleeg ñoom waaw di nuyu tamit suñu jigéen di maam Bousso du maam Bousso la tudd waaw ñu ngi koy nuyu bu baax ndax caravane bi maa ngi koy suivre bu baax ci statut bi waaye moom dama koy gis chaque jour ndeysaan pas-pas bi mu ci am kon yàlla na yàlla defal la jàmm ànd nga ku jar a àndal te yow tamit ñun dañ la war a dooleel ci lépp ndax soo bàyyee sa liggéey yëpp nii nga mel ndaw yi comme sama rakk bii awala ñoom ñëpp jaar ci yow nga formé leen xamal leen liggéey nga bàyyi sa lépp ñëw jàppale Mohamed
kon ñëpp war nañ la jàppale ñëpp nañu jël sa numéro nga dugal leen ci mbir mi ñu puus jàppale Mohamed ngir mu réussir ci li mu bëgg ci barkeb Serigne Saliou waaw maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu grand bi bu baax waa Balion production ñu ngi lay nuyu sa liggéey rafet na ni nga ànd ak Mohamed rafet na di nuyu tamit sa ménagère bii nga àndal ndax gis nga liggéey ñi féete ci suuf ñoo ko yor ñi nga dul gis ci écran ñoo ko yor kon sa kii xale bu ndaw la yàlla na ko yàlla lafal cat may ko xel may ko ubbeeku ak dal ndax ku ànd ak ku mel ni yow kooku il fallait que du porte quel nit nga mën a àndal yow boo àndoon ak téeméeri nit wala ay millions nit suñ ko doon compter mën ngaa résister ñëpp waaye ki la Serigne Saliou boole rek ngay àndal gis nga nit doo ko xool ci atam wala ci jëmmam déedéet ku koy xool nax nga sa bopp li Serigne Saliou def ci yow da koy def muy fanaan ci yow te yow rek koy xam kii xale la ku gisoon fi nga naan kii est-ce que mën na nekk ménagère Mohamed Niang bu la neexoon nga ay ñu am daraja ngay wuti di waaw te moom daraja am na ko ndax taalibeb Serigne Touba la ci li ma xam waaye yaram ak tegginam wane ne su ñëwul fii nga woo ko nga ne kii mooy sama ménage kenn du ko xam ndeysaan waaw waaw boobu nag na ci ñëpp abonné waaw waaw na ci ñëpp abonné album bii 10 titres la prévoir pour génne ko ci xalaatam bu rafet la ne ma Touba ca kanam day nii ñu mel ci yoonu murid sañoo génne album te tuddoo leen ndeysaan loolu bi ma koy wax boobu fekk na pare naa sama album ndeysaan bi ma koy wax jour bi ma ko waxee laa bindu Touba ca kanam mooy mosu Touba ca kanam ndeysaan ndeysaan loolu de rafet na gis nga li may wax xel puso la rek waaw yàlla na ko yàlla lafal cat seen ànd yàgg njëriñam feeñ ci yow sa njëriñ feeñ ci moom ndax sëriñ bi am na lépp kon maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi xam naa gudd na wax bi moom bari na waaye su ma doon wax ba suba mbégte rek lay waxee sama xol sedd na ci yéen waaw Mohamed yàlla na yàlla defal la jàmm sa caravane bi yàlla na nga ko yàgg def di ko def ci ay cassette di ay CD yu mag ndax innovation day am chaque jour ndax tey CD yow da ngaa def ci beneen partie def ko ay clé di ko jaay am na ñu am si clé la ñuy jël am na ñu am CD la ñuy jël gis nga ki nga xamante ne def la bëgg même su dégluwul CD bi moom da koy jënd rek moom mu yóbbu ko këram ndax lan moo ci am solo mooy yow nitu Serigne Saliou nga ku jënd benn CD rek jàpp nga ci liggéey Mohamed Niang kon maa ngi woo ñëpp ñu jënd CD yi ñu fi nekk yore kii organisation nekk ci côté bi nañu wut ay nit yuy jënd CD yi ngeen déggante ak jaara mën ko paas ay clients yoo xam dañuy jënd CD yi mu jeex kii war a balaa màggal CD yi dafa war a jeex warul des ndax li mu woyee am solo man gis naa ci sama bopp nag waaw li tam ma gis sama bopp xam naa dinaa la ko wax maa ngi sant bu baax tey ñaan Serigne Saliou Thioune ndigal yàlla na fi yàgg te mu gën a wér sumb yi sëñ Béthio sumboon Serigne bi kattanal ko ba lépp yegg ndax ni ko sëñ Mountakha bëggee noonu la ko defee ni ko sëñ Cheikh bëggee noonu la ko defee te loolu mooy ndam gis nga ndam mooy nekk ci ndigalu sëñ Mountakha ndax fii mala yeeg adduna beeg yépp sëñ Mountakha la ñuy déglu kon de ko ku seddal xolam yow dootoo mer ba faw waaye ku tàngal xolam ba addunay tukki sa xol day safara rek maa ngi tuub bu baax di santaat sëriñ bi jégalu bu baax jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba